naa ci foofu laay joxe sëñ Sëriñ su ko defee mu defal ñu benn temps defal ñu ci benn jàngat waaye nag laata maa ñëwaat ci sëriñ Cheikhouna xam naa du ñàkk dinañ njëkk ci ponk bu am solo mooy jëmmi sëñ Mbàkke Buso ci boppam ab liggéeyam ak xëy na lenn ci ay dëkk yi nga xam ne sanc na ko ci ndigal la sëriñ bi ak diggam ak naaru gannaaw mooy diggam ak waa bitim xam naa loolu lu yaatu la waaye kon dañuy njëkkee ci lii rek ñaari ponk yooyu li nga ciy indi ci commentaire ak lan nga ciy sof. waaw xam naa sax moom suñ Cheikhouna moom buy wax du kenn du bëgg mu baax ndax dañuy bëgg rek mu continuer di wax xëy na léeg-léeg li tax may jël jataay bi rek damay bëgg mu mën a li ñuy wax tarkiis mën a concentré waat ba mën a jëlaat dara su ko defee xëy na di ko fàttali yéen yi mu fàtte woon wala yu mel noonu wala leen lu sama xel dem ci biir waxtaanam waaye fi may njëkkee sax li may taxaliq ci li ma bindoon doon ko karamadaata ci li mu doon wax ndax loolu laa moo ma gën a intéressé xëy na daa ñëw ci li ma mujjee laaj mi ngi wax ni Sëriñ Tuubaa kon woowee yab na amati wa xaali ba mujj nekk alam mooy ab màndarga boo xamante ne nii su koy woo ci loolu la koy woowee loolu nag dafa mel ni day tegte li ñuy wax day tegtale li ñuy wax fartul mahabba wala atf mooy bëggeel gu yéeme gu jéggi dayo ak ñeewante gu yéeme ndax ku ne xam na sax xeeti tur yi sax ka nga gën a bëgg moom nga koy woowee am na tur yoo koy wutal waaye kon dafa mel ni am na xaz mooy ab cër bu rëy rëy ci maanaam Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci li ñuy wax wujdaana mooy ci biiram loolu moo tax sax su ko da koo bëgg-bëgg goo xamante ne nii sax du jaar ci turam loolu nag ñi jàng wàllu adab xam nañ ko boo loo bëgg dëgg sax da ngay wër-wëral tur wa waaye wutal ko tur woo xamante ne nii da koo bëgg wax ne am nga benn xusoosee benn makaana boo am ci man boo xam ne bokkut ak bii nit ñi jort muy lu am solo ndax dafa bokk ci li ñuy wax alxullas mooy ñi tànneef yi ci moom ñu ko gënoon a jege al aqrabuun su ko defee nag suñ ci wax naa junj na benn point bu am solo mooy bi nga xamante ni jaayante gi am na Sëriñ Tuubaa bi mu programme jaayante gi war a maanaam ci ni waxin man ñu ko mën a waxee njëkk loolu dafa yónni Sëriñ Mbàkke Buso ci Ngig Faal ci ab tafsir bu fa am ni ko nga dem saytul ma ko bu fekkente ni na mu war a mel na ko baax na su fa lu fa jubut nga jubbanti ko loolu tamit lu jar a leeral la waaye lan moo tax moom mu yónni ko ba pare xëy woote daxawa bi kon loolu daa mel ni taarix yu'idu nafsahu mooy la doon Usmaan ibn Affan ba ñuy jaayante ca yonent bi sa mu yónni ko mu nekk ci ab liggéeyu islaam ca yonent bi tàllal ab loxoom ne jaayante naa la Usmaan waaye su kon day dëggal ni Sëriñ Mbàkke moom dafa nekkoon ci awaayil yi bu njëkk xëy na leen tartib bi ñu def ni daa mënta ñàkk rek ñu koy wax nii waaye moom jaayante na bu yàgg mooy dëggal li ma waxoon léegi maamam di Sëriñ Moulaay Buso nettali na nettali boo xamante ni bu wér la yaakaar naa bu ma juumut sax baat boobu la jëfandikoo mooy tubaab yi dañoo luq njuur lu leen laaj nañ ma ko loolu la ko Sëriñ Tuubaa wax laaj nañ ko ba laaj ko ni ko sa murid dëgg sa exemple murid nu mu war a mel dëgg Saadiq waaye Sëriñ Tuubaa dina junjun leen maanaam Sëriñ Mbàkke Buso la boo nga ko bëggee xam xool lañ Sëriñ Mbàkke Buso loolu Sëriñ Moulaay moo ko nettali nii Sëriñ Tuubaa wax na ko ni ko tubaab yi laaj nañ ko nekk sa exemple murid dëgg sab taalibe dëgg nu mu war a mel nu muy mel mu leen xool leen ci Mbàkke Buso loolu lu wér la su ko defee nag daxwa boobu woote gi mu doon wootee moom Sëriñ Tuubaa ba mu wootee foofee ci dëkk ba wax ni képp koo xam ne am njàng la fi indi woon mën ngaa dem waaye ku fi la indi nga toog loolu xëy na firin yi ñu koy firee léeg-léeg dafa satxiya mooy dafa terre à terre bu ëpp waaye am na leen lu ne ci ginnaaw tasul daara ja de da ko doon réparé waat comme ni ko suñ seex naa junje ndax li ñuy wax tasfiyal ula mooy da doon seggin wu njëkk seggin woo xamante ni da tax ñaf qualité ba fa des mooy mën naa nekk minorité bu ndaw a ndaw waaye qualité lay doon loolu la soxla woon te dafa am lu doon préparé mooy taxliya qabla taxliya kon nag da doon segg dindi njaxas ya pare doog a def li ñuy wax taxliya ak duy ndab nag moom fees dell su ko defee nag Sëriñ Tuubaa dafa yàgg méngal Sëriñ Mbàkke ay responsabilité ndax xisa boobu ku ne xam na ko diggam ak Sëriñ Abdourahmane Lo mi nga xam ne xaritam la woon lool sëriñ bi waxoon na ko ni ko yaa koy taxaw ak ñeen ñu bare bari ma xam ne ab liste la loolu wane ne ni dëggal na li mu ko joxoon ci dénk ko diine ji sëñ Jéeri Waagaan ñi nga xam ñi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko junjoon ñi nga xamante ne tamit dañoo xam ne Sëriñ Mbàkke moo fay kilifa ga ndax Sëriñ Omar dañ koy junj léegi
bi nga xamante ne nii def na la mu war a def lépp ba pare ci ginnaaw sëñ bi ñu bari ci mag ñi dañoo ñëw ni ko yaa doy Sëriñ Tuuba te ku doy Sëriñ Tuuba nag doy nga ñu muy xissa yu gudd yoo xam ne lépp mu ne su ko wax ci rajo waaye ñi ko xam nañ ko waaye li am solo moom tamit ngoroy ga mooy ba mu ne tegg ba lépp ni tegg mu yëkkat ñëw ba ci sëñ Modou Moustapha ni ko sa taalibe bàyyee ngi nii gannaaw sëñ bi waaw loolu daa ci ñëw ci li sëñ Moussa ko wax ni bisu keroog la boole Mbàkke ak Mbusoobe ni leen na ngeen jébbaluwaat wut barke kon sëñ Tuubaa di ko jox yëf yi ba pare waaye ci goreem mu jël yëf yi tamit dugal ko fa mu ko war a dugal loolu lu jar di waxtaane la su ko defee nag tarbiya bi nga xam ne sëriñ Tuubaa def na ko day ñaari façon am na ci boo xam ne ak junju la mooy ba mu ko fekkee ca daara ja sëriñ Mbàkke tamit am na lu ne ci moom ndax gone gu toll ci njàngam alxuraan ñun la diw ñëwoon na fi di la seet nga sànni sa alio topp ca loolu mbir la waaye ab ishaara la woon boo xamante ni ko dañu ko yaa ma fi tax a yendu xam naa di nga ma fi fekk daal di xelli ak lem jox ko moom ni suñu saxaa junj léegi sëñ Mbàkke dañuy njëkk ma jaxasoo sëñ Tuubaa maa ngi ñëpp a yemoon damay xam di fàtte yu mel noonu waaye bi ma jaxasoo moom ba léegi daal lu ma tiimati dama koy xam moo xam luy lu ñuul rek moo xam mbindum càmmooñ la moo xam mbindum di joor loolu almaftuha alayhi gis ñu Cheikh naa di wax ca moom mi ngi ci préparé ay téere yu am solo muy bind yàlla na gën ak jàmm loolu feeñ na fa moo tax sëñ Tuubaa ko fàttali leen moom googee ak yu mel noonu sëñ Mbàkke moo wax ci am mbindam ni saa su ma yëkkatee xalima bëgg a bind baat yi dañ may njëkkante baat bu ne ma yema boppam kon loolu day wane ni tarbiya ruuxiya gi am na ci njëkke mooy mu nekk ca daara ja waaye daa am benn marxala boo xam ne ca la gën a ñore nag mooy marxatu Mbàkke Bawol moom tëjoog moom ca fee ñuy wax masjid Masaalikul Jinaan te moom mooy masjid Masaalikul Jinaan nag xaqiiqatan foofu ca Mbàkke Bawol foofee tëjoon na fa ak moom ab diir wute nañ ci diir bi waaye siiw na ni ay weer la weer yu xaw a takku waaye foofu la ko tarbiya ruuxiya ndax sëñ Mbàkke day wax ni ma amoon ko am yax la waaye nag bi ma jaxasoog Sëriñ Tuubaa ba mu def ci man li ma def ci man sama biir dafa dee ba tax mi ma mel ni ma mel loolu moo tax ku ne xam na xissa bi suñu Omar da koy netti lu bëree bëri mooy baraay bu tuuti ba ñoroon ak ndox tuuti sagal ak ndox kaan jëm lañ daan jëfandikoo ba ñenn sax ci mbokk yi ku mel ni suñu Maam Mor Jaara sax mi ngi doon jéem a fàggul Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbàkke bu ab laax boo xamante ni da koy jox ni ko kii nga sa waa ji moom kenn xamul lu mu doon mbirum suñu borom rek la waaye yow nag jël laax bi nga koy jëfandikoo waaye Sëriñ Tuubaa ba mu yëgee loola du ko far di ko tëjuwaale foo xam ne tax maanaam du mën a jëfandikoo laax ba far loolu lépp nag kon tarbiya ruuxiya bu am solo la boo xamante ni da koo def kon mayees na ni minhaaj bi mooy yoon wu leer wi nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa fàkkoon bëggoon koo taxawal Sëriñ Mbàkke da ko caa wuutu ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam ne ni ak jotam bëri wut ndax tolloon na marax la boo xam ne marax la taxalli la def an kulli shay bàyyi lépp loo xam ne ci mbirum àddina la jublu ci sunu borom subhaanahu wa taala maanaam dafa infisaam dafa faccoog àddina loolu nag ca moom nit ñi dañ ko wut si mu nekk nit koo xam ne mënuñu ko ñàkk la mu jël Sëriñ Mbàkke Buso nag doxale ko diggam ak nit ñi ci wàllu diine gi ci wàllu irshad ci wàllu social ci wàllu njaboot gi comme ni nga xam ne ñi ko waroon moom Sëriñ Tuubaa kenn ku ne am na lu mu la féetale waaye Sëriñ Tuubaa Sëriñ Mbàkke da caa yor rôle yu multidimension ci wàllu xam-xam ci wàllu jiite ci wàllu ginde ci wàllu social waaye ci wàllu mbirum biir ndax wa fusta bil ixraaji wal idxaali loolu firee sa ko nu ne yaay dugal di génnee Sëriñ Tuubaa moo ko wax te kenn mënu koo weddi loolu nag dafa am solo lool kon dafa mel ni maanaam xutta bi nga xam ne tubaab bi tegoon nañ ko ngir xëy na faagaagal yëfi sëñ bi ak turaasam fi ñu essayé mooy fekk na sëñ bi def na plan B bi mooy ñoom ñu mel ni Sëriñ Mbàkke Buso mi nga xam ne préparé woon na ko bi nga xam ne sax dañuy wax ni sax ñoom xam nañ ni mujj nañ xam ne échec nañ ndax sëñ bi bàyyi na fa ay pion yoo xamante ni maanaam daanaka seen liggéey ñoom munta baax ndax xëy na xidma bi moom daa mun woon a ñàkk Sëñ Tuubaa dem ca biti waaye ñoom tubaab yi mun ñoo raafal li nga xam ne moom la sëñ bi sampoon ndax ñu mel ni Sëñ Mbàkke Buso ñu ko fi wutu loolu nag yaakaar naa ni sëñ Musaa Ka wax na ko ndax Sëñ Tuubaa moo ni ko bu du doon man di yow yaa topp sama jéego ya ba man maa wutu waxaat ko ni ko tamit maanaam Sëñ Musaa Ka wax na ko ci lu bare bari bu Bàmba doon fexal nga nekk faayilu ak yu mel noonu wan ni ko daal maanaam taxawu na Sëriñ Tuubaa ci côté bu ne su ko defee nag dafa am rôle bu am solo boo xam ne Sëñ Mbàkke da koo suyee ginnaaw bi nga xam ne bi fi Sëriñ Tuubaa jógee radiyallaahu anhu te mooy boolewaat njaboot gi junj naa ko léegi ci bayite Sëñ Musaa Ka woowu ndax ku ne xam na ni ay yëngu-yëngu xewoon na waaye dañuy dégg woo mboole murid yi dajale leen sëñ bi ñett la fi bàyyi mooy ñi bokkal Maam Mor Anta Sali ak taalibe yi ak doomi boppam ñi bokkal Maam Mor Anta Sali nag maanaam la leen war maanaam jël nañ ko seen digg si Maam Mor Anta Sali
tax am nañ ngor goo xamante ne nii tamit duñu xooma ci diine tamit koo xam ne day doon kër baayam doon kër baayu keneen te lañ séq ak ñoom moom Sëñ Tuubaa ak ay mbokkam danañ ko bàyyee woon bu dee taalibe yi ay taalibe rek lañu fu ñu leen jëmee doon jëm fa bu dee njabootu boo xam nga Sëñ Modou Moustapha mi am na ñeent fukki at te yar nañ ko jàngal nañ ko lu bàyyam daa taxawee mën na koo taxawee dat koy samp gu leer nañ loolu tamit daa war di leer mooy ak xilaafa tey jii bu ñu koy wax ci yoonu murit nañ ko sante Sëriñ Mbàkke Buso moo tax ba mu demee ba Sëriñ Fallu toog ba mbiri lépp ni deggaaral la wax ni man sama mission jeex na ndax xam na ni kon yëf yi xam nañu tasalsul la càllale gi mu ngi dox waaw moo tax bi fi daanaka rek bu jamono yi laa wuy borom subhanahu wa taala xam na ni kon liggéeyam bi ko Sëñ Tuubaa doon def loo ci kaw àddina fii jeex na fi te mooy taxawal yëf yi ba mu taxaw ni rëgg su ko defee nag maanaam li ñuy wax tawaasun mooy équilibre da ko doon indi ci yoon wi boo gisee xasidatu Bannu Balla googu mu doon def nga xamante ni léeg-léeg bu yëngu-yëngu xewee rek day bind ni duma ci maanaam faale ku ma sànni ay xeer noonu la ko waxee bil ibaara bind yu tàng jër fàttali leen seen rôle ñoom xeet wi maanaam njaboot gi ma ngi koy wax daan fa in tarsudu yarsud fi amun bi rusdikumu wa in tankisu yafsud ulufun durubi yéen ñi nga xam ne su ngeen jubee rek ñëpp jub waaye su ngeen saaraanee ñëpp saaraan kon kooku bu ñëwee Sëriñ Mbàkke Buso ngi fi rek dafa am leen lu muy dellu si waat sëñ Modou Safa nee na sëñ Mbàkke Buso dadaa jekk-jekk ñëw ba ay raxmatigee mu woolu ko daal ne ko wool ma fere yépp ñu ñëw mu dénk leen nangam ak na am nangam ak nangam bu mu amati loolu kon moom ku daa jël responsabilité daa jël ay responsabilité am te nee na du ci ragal kenn ku koy wax leen wala koy def leen moo tax Sëriñ Musaa ni ko wéytal nga Tuubaa yaa fa daa jiitey it loolu lu am solo la su ko defee daal day mel ni maanaam laaj bu ma laajoon sax xam naa ni dafay mel ni mooy suñu soxnaa ni ñëw ci su ko defee waaw baax na incha allah jërëjëf sëñ Chérif day mel ni nga ci jàngataat am na solo lool li ma doon laaj sëñ Cheikh na sa moom daanaka dugg nga ci bu baax mooy ginnaaw sëriñ bi taxawaayam waaye da nga wax yu am solo day mel ni am na ci ñett yoo xam ne cër la yoo xam ne doyoon na sëkk rek mu mel ni kon damay wax ne islam bépp amee nañ njukkal Sëñ Mbàkke Buso waaye rawatina yoon wi loolu li koy firndeel mooy taxawaayam di juddu sëriñ bi woote maanaam diggam ak sëñ bi naa wax nga ne moom ak àndam ak sëriñ bi jiitu na woote bi ginnaaw bi sëriñ bi wootee waaye ak ginnaaw sëriñ bi nag am na ñaari étape ginnaaw sëriñ bi mu demee ci tukki bi waaye ak ginnaaw bi sëriñ bi delloo ci borom tabaaraka wa taala len lu ci nekk am na taxawaay yu mu ci taxawoon te muy taxawaay yu mat sëkk waaye sànq si wax naa wax lu am solo ne sëriñ bi dafa joxe misaal ne bu ñu doon laaj maanaam modèle bi nga xam ne ab taalibeem noonu la war a mel day delluwaay mooy Sëñ Mbàkke Buso maanaam ni mu bëgg ab taalibeem mel ni dëgg nee na comme ko doon jox ma daan la xool Sëñ Mbàkke Buso kon loolu dañ ciy dégg ne moom sëriñ bi moo njëkk ci moom bu nëpp mujj ci moom te yi koy firndeel bari na nga wax lu am solo mooy ginnaaw bi mu sëriñ bi jógee nag ñu war a taawu yoon wi taxawaay bi mu ci am ak engagement bi mu ci def ak responsabilité yi mu jël ci ni nga ko misaalee ci ñetti wàll yi ñi sëriñ bi bokkal sëñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhu ak ñi nga xam ne ñooy njabootu boppam ak taalibe yi leen lu ci nekk nag mu ràññal la ko waaye leen lu ci nekk nag mu bëgg na ñu jox ko wàcc waayam ci misaal kenn mënta doon sa waajur ba noppi doon waajuru sa bokk mu ne kon ñoom ñi nga xam ne ñoom bokk sëñ Mor lañ amoon ci ak cër ci ak bokk kenn ku nekk la cay cëram jotee na ko ca waaye la ca doon cëram sëñ bi sax dafa far bàyyee leen ko te teewul it bi mu wootee kenn ku ne mu seddaat la kon day mel ni wàllu ngore googu ngay wax ci sëñ Mbàkke bind la yoo xam ne dund na ko ak sëñ bi waaye nag ginnaaw nag ñi sëriñ bi njaboote nag mu xam ne ni sëñ Modou Moustapha mi nga xam ne mooy ab taawam am na ñeent fukki at te jàngal nañ ko te mat na sëkk lim doon kon nag liggéey bi nag na ko taawu képp koo xam ne nag da ngaa jaayantoon ak sëriñ bi kon sëñ Modou Moustapha ngi kon mu yitte ju kawe muy du rëy rëy kon loolu ni nga ko waxee ne loolu na loo xam ne warees na ko xam anke warees na ko xam nag ndax yitte ju kawe la waaye ni nga ko waxee it taalibe yi naka jekk li mu wax ne ñoom njabootu sëriñ bi leen te fu ñu leen jëmale ñu jëm fa kon ñoom it day mel ne ñoom it sëñ bi noppi na ci ñoom waaye nga waxal li am solo mooy ni ko sëñ Moussa Ka waxee kan moo ñuy jiitee ci it kon moom day mel ni wàllu woolaal rek fekk nga ba sëñ Mbàkke mate ko sëkk
fa tabarakallah. kon sëñ Cheikhouna xam naa dañuy daal di dellu siwaat ci ponk boo xam ne ndax day mel ne moom léppam sëñ bi la ponk boobu sax daanaka mu dañ ciy junj rek ni ko sëñ Chérif waxee waaye nag dafa am nag ponk boo xam ne ba tey dafa bokk ci di wane ci sëñ bi te loolu lu yaatu la moom it xanaa dañ ciy cof fu ne aslaf rek mooy jëmmi sëñ Mbàkke ab liggéeyam xëy na sax yu bari feeñ na waaye nag ngir tënk ko ba nit ñi mën na kon bu ñu doon junj lenn ci ab liggéey rek daanaka yi bokk na ci kon lan lañ mën a indi ci ab liggéeyam moom sëñ Mbàkke ak lenn ci ay taalifam muy ay mbindam ak dëkk yi nga xam ne sanc na ko ci ndigalal sëriñ bi waaye diggante ma nag naari gànnaar yi xam naa kon fu ne dañ cee la indi aslaf rek loo xam ne ak yóbbal lay doon su ko defee nag sëñ Chérif tamit am lu mu ci sof balaa ñoo ñëw ci njaboot gi incha allah sëñ Mbàkke moom daa mel léppam daa sey ci sëñ bi moo tax foofu laa rek day sëñ bi waaw foofu laa rek day sëñ bi bisimilah. ok jërëjëf sëñ Ibrahima macha allah jërëjëf sëñ Chérif ci waxtaan wu am solo bi nga xamante ne si maanaam fàttali nañu ko bu baax a baax comme ni nga ko waxee meneen tomb yu bëree bëri yoo xam ne defe naa ubbi na ko ubbi goo xamante ne si moom noppal nañu ci loolu ndax waaye xam naa bu dee ma jaar tuuti rek bala ma agsi ci loolu nga laaj sax waaw maanaam noonu ko sëñ Moussa ko waxee dana keroog xatam moom sa si maa ko taarix deful lu dee fi fàtte xat mi lay wex loolu mooy wam sa sin mooy 1346 danaan fàtte xëju fi rek nee na maa ko taarixal mu ne guddi keroog lañ woo sëriñ bu soobe mu wuy ji Tuuba laazimil kuru bi gis nga maa ngi la doon wax léegi danañ ko faral di dox turu waajuram sax ngir ràññee ko sëriñ bu soobe sëñ Mbàkke Buso la ci jublu même am na faneen fu muy waxee ne bi ñuy aji ci bato bi fii ko maam Cheikh Anta nan sëriñ bu soobee yaa tëre di maanaam koo xam ne du tëdd guddi mukk gis nga tur woowu noonu mu ne nag Cheikh Mbàkke Buso ko defar jullee ko dénk nu jiite nu fajar yollee ko loolu moom leer na daane Cheikh Modou Lamine Gueye wa Cheikh yi Mbàkke ñoo mujj laal Cheikh Bamba Gaay yi Mbàkke boo demee ci kii bi xutbatu wam sasin da nga gis sëñ bi niñ ko waajalee yépp ak xisa ba ca xew maanaam muy wax sëñ Mbàkke Buso ni mu duggee ci biir kër ga ba noppi nangu ko ak yu demee noonu yooyu yëpp daal xisa yaatu la da nga dégg lu bare bare ñi naan boobu dafa nekk ndax gede njënd yi nga xam ne fi lay kilifa yi ne woon yëpp ñuy jëli leen gede ci gën a jege fi ñu denc ci sëñ bi tey ndax sëñ Fallu ma nga ndindi maam Thierno ma nga Daarul Muxti yi sëñ Mbàkke nag comme fii ak fee gis nga ni mu jegee tax na bi ñu nodd sax moom moo ko dégg sëñ Ibrahima Gueye di nodd loolu sax léeg-léeg am na bis ma koy nettali am koo xam ne xam naa daa soriwul ci fiq loolu naan ma waaw waaye jubluwu ci contre nag da koo jaaxal rek mu naan ma waaw booba comme courant amagut ay micro yooyu nu ñu noddee gee muy àgg ca fa lay jumaay Tuubaa nekk tey ba naan ko ba jàng Moukhaddamatoul Hizbiyya sax da nga dégg ñu naan ndax kii nodd na doon ko am kàddu koo xamante ne si bu noddee dana mën a dem distance boo xamante ne si day sori day ëpp lii fuuf sax maanaam booba wax nañ ne sëñ Mayib Gueye daan na jàngee Daaru Xudoos gii sëñ daam Alxuraan di ko dégg ca ndaam maanaam booba loolu du dara ndax fi ne suuf su tàllalu nii nga xam ne ay tabax amagu dara amut fi ne sa kàddu boo waxee ngelaw a koy yóbbu sëñ Baara Ñang mii wax nañ ne daana toll ci jumaa ji di kàbbar wala dara ñu ne sëñ Abdou Khadir nekk fële di ko dégg ñu kàbbar almal bu sori am ñoom sax dañu ko dégg baatin waaye jàpp na ne nit ku kawe kàddu dégg nga kon kàddu moom buñ léegi rek la ko tabax yi di baare ak yu demee noonu waaye bu njëkk bokk na ci moyen bi ñu daan yëglee lu xew sax kàddu ku kawe rek moo wax kon loolu lépp def na ko fa keroog mu ne nag ca yooyu fan lañu ko fa jaaree mu sax fa ngir muy ras ma loolu la daa yéem ngir tarikay Seex Bamba raw na am xel mënoon si ko siibal sabar du sanqal kon yooyu xisa yu gudd lañu comme ni ko sëñ Chérif waxee muy ras maa ngi ci aju yëpp waaye bu li nga laaj nii maanaam am na loo doon junj léegi jaar gi mu jaar kër Chérif nekk foofu sëñ Mbàkke Buso diggante bi mu nekkee foofu ci diggante Kajoor frontière Kajoor ak Bawol ci kër Chérif loolu daa mënta woon a ñàkk ay jamono tey jii archive nationale ñi ci ku ci xam dara xam nga ne murid yi ak yeneen tarixa yi mas nañoo jàppante bu metti loolu ku gëstu xam nga ko keroog ba mu ko déggee moom sëñ Tuubaa bokk na ci li mu wax ñaar la tudd ne buñ ma fa féete woon du fa am loolu du am ne sëñ Mbàkke Buso ak Ceerno buñ ma féete woon ci sawu bi loolu du fa am maanaam loolu li mu ci jublu mooy ñoom ñaar maanaam dañoo doon niti sharia niti xaqiiqa yoo xamante ne si ñaar yi dafa équilibré mooy waral tey ñi ëpp ci ñu dut murit bu ñuy naw ci sëriñi murit yi ngay en général ñi gën a naw sëñ Mbàkke Buso ndax bu dee xaqiiqa bi ak li mu seq ak sëñ Tuubaa dafa mat sëkk ba sëñ bi teg ko ci fa mu ko teg naw ko ci léeg-léeg liñ taalibe yi yeneen mbokki jullit yi liñ teg ne muridisme dañ koo ñàkk
mu boobaa moom la ñu gis ci moom te sax ñàkku fi waaye ñoom ci seen gis-gis ak ñàkk xam sëñ Tuubaa daa mel ñoom ñeneen sëñ bu bàjjee moom dëgg moom duñ ci maslaa waaw kay loolu laa bëgg a wax waaw moo tax nekk googu boo gisee sëñ Moussa Ka naan Cheikh Samba Tukulóor Ka wa Sidi Malick Sidi Aji Malick si la ci jublu jommal ne leen mel na Limaamu Malick am na fa neen fu mu waxee bukkunta maanaam yoonu murit te di gis nga ni ko sëñ Bassirou nett leen sëñ Alaaji Malick si nee na moom xamam sëñ Tuubaa moom maanaam sëñ Mbàkke bu soo tax foofu nekk fi nekk dafa mel ne ambassadeur bu sëñ Tuubaa ci dig-digal boo xam ne mën sa ko jàppateeg capitalu xadiriya ak tijaaniya loolu lu am solo la waaye foofu it fi ne Gédé bu ñuy wax capitalu Gédé dëgg sax nit ñi dañuy teg ne mooy Gédé Touba nangam capitalu Gédé mën na ma wax ne mooy Bawol nekk yi sëñ Tuubaa nekk Gabon mu ne fa boobu maanaam tey taalibe bi gën a ràññi ko ay sëñ Nguuda Kan ay ñeneen ak ñeneen ñépp boor boobu lañ dëkk foofu lañ ko xamee maanaam bañ nañu dugg ci yoonu murit ba ci waa Pire yi bañ nañu dugg ci yoonu murit ci jamono boobu maanaam moom moo tax ñu dugg ci nga al melokaanam ndax nag li wér te wér mooy maanaam toll na temps boo xamante ne si mouridisme jafe na daal ndax sëñ bi newatu fi xàjj gi amatut ak yu demee noonu maanaam am na di boo xam ne ñi ci dugg ñëpp dañuy xool ba seen bët kii rek ndax sëñ bi moom dem na ku dajee koo xamante ne si mat na ambassadeur sëriñ bi nga jébbali ci moom bu fekkente ne nag ñi ko topp wala dara def nañ loo xamante ne si xëy na kenn santu leen ko nga sikkal yoonu murid loolu liggéey liggéey bu am solo am na ñaari yoo xam ne mënees na ko cee natt wala mënees na ko cee teewlu mooy booba xeex bi bari na te nañ ñu xoolee yoon wi ak ni mu amee sore na waaw loolu sore na waaw ndax sëñ bi ci bopp na gis mu bind lettre maam Thierno neel gaa yi nañ bàyyi wëndeelu bi ci wiil yi te toog te ci àll bi kon da nga xam ne am na lu xewoon ndax sëñ bi newatu fi woon yoon wi xaj na te yu baree bari daal loolu lépp nag kon diggante boobu bu ko defee nag li jëm ci ay tawaalifam ak yu demee noonu sëñ Serif wax na ko léegi moo taalif amaanul balid min xaatarati taqlid tey université sëñ Muntaxa bi boole nañ ko ca programme ba taalif na it ci tasawuf tudde ko aju batun fi tasawuf nga xam ne comme ni mu doone woon ab mufti nga xam ne boo seeti téere ba ña ko yoraay ñëpp ay borom xam-xam lañ sëñ Moussa Ka ñu ñëpp daal ñu dégg arab la ñu doon kon moom borom xam-xam yi ñoo ëpp lu ñu ko daan laaj bu dee lu jëm ci kon fiq it def nañ ay fatawa yoo xamante ne si ay borom xam-xam ñoo ko koy laaj ba tey mu di ko tontu kon fiq ak tasawuf ak tawxiid ñett yooyu nga xam ne mooy solaati bi nga xamante ne si moom noonu ko Ibnu Ashir waxee rek nga xam ne fii aqdi al-Ash'ari wa fiqhi maliki wa fi tariqatil Junaydi Saliki kon ñett yooyu moom liggéey na ci lu am solo ni ki noonu it astronomie boobu nga doon junj léegi nga xam ne ñu bari sax moom moo nëbbul xam-xamam dëgg-dëgg ndax dañoo rek ne wet googu rek la jekk taalif na ci it ilmu rasm loo xamante ne si nee nañ du ñaar ñoo xam ne ku ci nekk ci alxuraan da taxasus wax na ne loolu wolof xamu ko woon wolof boole la xamoon ilmu rasm Mauritanie gi ñoo ko xamoon ak benn partie bu tuuti ci frontière Sénégal ñi leen jege ba xaw a taasur ci ñoom nga xam ne ay waa Fuuta lañ waaye jëmmi biir fii ñuy wax Bawol ak ba ci partie bu mag ci Kajoor ak fépp rek moom ilmu rasm amu fi woon moo tax ba tey ba fii may wax yow xaw ma ka leen ko ci bind ci Sénégal ku dul moom ndax téere bi ci ëpp solo Mauritanie la jógee mooy al-Jawharul Munazzam waaw wàllu ilmu rasm sax alxuraan nu ñu koy bindee nga xam ne tey fii ne ilmu rasm boobu noonu solo si mooy lii xew tey da nga gis ko xam ne daara la nekk waaye mën naa mokkal alxuraan mokkal ko loolu bu ko jàngee ñëpp yéemu waaye soo ko binduloo woon tey da nga gis xale yu mën a jàng alxuraan tey gis naa ñoom sax boo leen binduloo minkum dañuy bind miim gi bind noonu sànni ko daal teqale daal def kaaf miim ndax dañoo avancé ci xiraa wala tilaawa daal di tardé lool ci rasmu mooy bind loolu nag boo koy wax ñu bari fi ne ay beqeeg yooyu ay caaxaan ak tardé lañ ko teg fekk fi ne boo seetee ñiy gëstu ci tubaab ñëpp xam nañ ne tey almunazama al francophonie bii ñi ngay gis mooy waa francophonie réew yi làkk tubaab ak yi demee noonu sax am nañ seen benn concours spécial boo xamante ni si li ko tax a jóg mooy li ñuy wax imla mooy dicté ñi leen di dicté ñuy bind ndax dañoo dem ba gis ne France sax ci boppam ma ngi fay tàmbali di am maanaam tey nit ki doon ab tubaab di bind di juum ndax langue yu bari ñu ngi koy ñàkk si nga xam ne dañ ciy neexale yu am solo wet googu nag léegi li nga man ci jàng koon anoon nooy def ba mën ko bind te doo ca yàq maanaam ci gàttal réew yi nga xam ne anglais yi ñoo leen ko lindi si dañ koy def am nañ ko kii boo xamante ne si ñoom it am nañ ko kon loolu bala nga xam solo bind ak ilmu rasm ak lan moo tax mu taalif ko rek mooy ni Seydina Ousmane rasmul Ousmane yi ni ñu koy wooyee loolu bañ a sànk loolu taalif na ci ba bu yàggut daara yi bi beqeeg yooyu di gën di des am na ñoom sax daara yoo xam ne dawuñ bàyyi ba xale bi tàmbalee jàng ñi koy doog a jàngal waaye buy beqee rek lañ koy jàngal moom moo gën boole fuuf ndax boole suñ bàkk bisum ay boole amul gedde xamuñ ay boole fi ne te buñ bindee alxuraan
nit mënu koo topp génn ci ab yàq te daara yi ngay dégg yépp boole moo leen ci daan génne te boole yi li ci xorom da ngay dégg léeg-léegi ñu naan shuhudan ak suudan maanaam ñaari dañ nga xam ne ñaari baat yi ñoom benn lañ leen jàppe maanaam bu ñu ko bindee chiinul mu'jama li ñu naan siin su tooy ak saat ñoom dañuy def ay boole naan suudan ana fan la am ci alxuraan da ngay gis léeg-léegi ñuy lim shuhudan gii ak suudan gee boole leen loolu li nga ciy dégg rek mooy maxaarijul huruf kon amutoon ak ñàkk a jàng arab léeg-léeg dana ko dal. kon daa mel ne moom am na méthode bu mu doon jàngalee alxuraan. bu mu doon jàngalee boo xam ne maanaam yi gën a xam. moo gën a développé bi ñu doon jàng Sénégal ñun bañ daan jàng alxuraan ca Kajoor léeg-léegi boo bindee robo bi ba wanee ko nii dañ lay bindal ay boole ci suuf gi nga xam ne tey léeg-léegi dañ lay jàngal baan masala no rusu lanaa ñaata yoon la ñëw ci alxuraan fiñ ko fataa nga xam ne foofu dañ la fi joxu bayit ne la rusulanaa fil mu'minina wal hadid mahan bi yunusin wa ghafirin nasid fii ne rusulanaa loolu li muy tegtale kon ko booba ay kaang ñoo daan jàngal alxuraan moo tax ñu amoon problème mu rusulanaa waaye fóore yi mooy ñi nga xam ne nag weesu nañ mokkal alxuraan rek daal koy bàyyi nga xam ne ñoom mooy comme waa Guède dañuy jàngale xam-xam bu bëree bëri teg ko ci ñoom duñu am boole yooyu ndax rusula ma foolu bii rek la léegi sëñ Seexuna damay bañ waxtu bi dam ñu day mel ni jot ngaa indi ci lu yaatu ci ay taalifam ni nga ko waxee ci wàllu tasawuf ci wàllu fiq tawxiid ci wàllu tawxiid ak wàllu ilmu falak ak ñi nga xam ne noonu nga waxee ci wàllu mbind ni nga ko waxee ba nit ñi ki mën a ràññale ni ci alxuraan ak yi ci aju waaye nag du ñàkk nga indil ñu lenn ci ay dëkk yi nga xam ne moom sanc na ko ak lenn rek aslaf ci diggante mag gànnaar yi su defee nag moo jox sañ si mu tànleex ko balaa ñoo ñëw ci njaboot gi balaa ñoo ñëw ci Cheikh Boussa Hassan bi nga xam ne moo la tëdd incha allah baax na waaw dëgg la waaw foofu li ma fi doon wax ngir mu leer ma daaneel ko rek waaw bisimilah mooy ci arab maanaam ma foolu bii rek am na ñoo xam ne daara yoo xam ne daawuñu ko xàmmee nga xam dañuy bind léeg-léeg dañuy lim naan la alxuraan walarda yi ci dikk walarda te kat boo nee xalaqa samawaati ñoom xamuñ ne léegi jamu annas salim as-samawaati ci walarda maatoof mi maanaam dañ ko war a nasab yu teel a teel sax yooyu yëpp nag moom daaraam bokkutoon ci yooyu ñoom alxuraan dañ koy mokkal man ko te lépp ci xel mu rasmu ak jekku tafsir ak yooyu ci lay aju waaye loolu xam-xam bu yaatu la boo xam ni su ko defee nag li nga wax léegi ay dëkk yi nga xam ne sanc na ko yu bare la waaye nag Gédé moom moo ci ëpp barke daa mel na xam naa dañ ko fi denc moo ci tax ñu bari buñ ne moom kuñ ko tuddee sax sëñ Gédé lañ koy wax comme waa jooju sëñ boobu comme ni ñu waxee sëñ Touba taw moo ne Gédé moo mujj ci yim sanc wala fi daal waaw li ko waral nag li mu fi dund moo yàgg ndax bu fekkee 1917 la fi dikk nga xam ne 37 la fi am 20 ans nga xam ne daanaka rek te 46 la fi jógee def na fi 29 ans kon li mu fi am mosu ko am fenn xam naa loolu la tax mu gën cee siiw te loolu borom xam-xam yi loolu dana faral di am ñoom li naan fii la wàcc aw yatam rek maanaam fi la mujj mooy gën a siiw toujours kon Gédé moo ci jiitu Gédé googu nag faaw ñu taxaw ci tuuti ndax fi ne boo déggee ñu ne mooy université bi yoonu murit wala rawatina njàng mu kawe mi tey loolu dafa yéeme tey bu ñu demee ba waxuma la li xewoon dëkk diine yëpp ñi koy tagg wala ña cay wax mooy doon ñoo xam ne dañoo bokk ak ña sañ ci diine yooyu ay gis-gis ci langue arab wala ci fiq wala ci tasawuf wala ci tawxiid wala yu demee noonu man jàpp naa ne Gédé rek ngay gis tey muy dëkk boo xamante ne si ku mel ne ku toll ne Cheikh Anta Diop nga xam ne dañ ko naw loolu ci àddina bi jàpp ne Sénégal moo fi ëpp xam-xam ci lim xamoon ba tax ñu tuddi ko université bi fi gën a mag tey buy wax ci Gédé di wax ni mu mel maanaam li baaxoo woon mooy tey ñi ne boroom xam-xam sàngamkat tagg na waa Gédé ndax ña ngi fay jàng lislaam ña ngi fay jàng nangam waaye boo gisee muy wax ci nationalité et culture boobu comme ni ñu ko xamee maanaam wane ne ñi fi dëkk kat mënuñoo liir tubaab mënuñ koo bind waaye fépp fu européen yi àgg ci xilmul falak àgg nañ fa mooy astronomie ci jamono boobu mu koy waxee moom loolu dafa dépassé borom xam-xami lislaam yi ak ñi doon dundee ni sëñ Mbàkke Buso dong di dundee ba dem ci borom xam-xami àddina yi loolu nag yombul nga di ko gisaat fa neen ndax lépp ci ñi jàng tubaab loolu ba géeju ca ak ñi jàng arab loolu ba géeju ca dañuy contrante jàppante ñoo xam ne kenn du jàppee intellectuel sama room waaye moom moo gën a ràññeeku ci réew mi loolu la wax fii nii bu dee am na keneen ku toxalaat ci moom ci beneen téeram mu ne Gédé mooy université bi nga xamante ne si famille bu Buso bi nga xam ne dañoo bokk ak sëñ Touba ñoo fa dëkk maanaam mu ne ñoom inqata'u kulliyan maanaam dañoo dog totalement rek maanaam bàyyi lépp nekk ci xam-xam kese ak jàng ak jàngale te ne seeni xam-xam weesu na xam-xam yi nga xam yu traditionnel la ay fiq ak ay tasawuf yi nga xam ñoo këri diine yi ak l'islam ji ñoo ko bokk waaye dafa dem ba jéggi loolu jëm ci science kon loolu rek doy na la sëkk nga xam ko muy Gédé ci boppam rek maanaam nga xam ne tey
moom it néew na ngay gis ci téere yi borom xam-xam yi rawatina ñi nit ñu weex ñi localisé Guédé di wax fu mu toll dëgg tey al-Alawi moo taalif an-Nafahat al-Miskiya moo wax ni wa baynahu wa bayna Touba miilu wa in yazid fa zayduhu qalilu maanaam wane ne Guédé ak digganteem ak Touba maanaam 1000 la kilomètre ak genn wàll la daanaka loolu la woon booba ndax xàll yi fi sëñ Mbàkke bu sa demoon boo jógee ci këram gi ba Touba loolu lay toll booba amut lotissement bi amutoon kon dëkk bi nga xamante ne si moo ci jiitu mënees na ko wax Guédé muy fu yaatu nag. daa mel ni Guédé rek moom ab émission la wala émission. kon fi may tëjee ci Guédé xaj na mooy fii ba Ada. Ada nga xam ne waajur sëñ bi sëñ Cheikh sëñ Assane moo ko sanc 11 kilomètres la te lépp moo ko sanc te fii may waxee yow fii ma toll ci Guédé fii ci kër sëñ Mbàkke Buso gi boo fi jógee ba dem ca fa sëñ Cheikh Saliou def jàkka ji léegi muy stade bu njëkk bi 9 kilomètres la léeg-léeg nga gis ko sant Buso wala naan sëñ Mbàkke Buso di wax li mu am ci Touba nga teg ne day taxas suuf wala yu demee noonu. dëkk nu mu tudd. dëkk nu mu tudd. Ada mooy fi mu mujj am fii ci wet gii. ci wet gii gànnaar gi. fa suufam yam. ak fii ma taxaw 11 kilomètres la. nga xam ne 11 kilomètres la loolu mooy yaatuwaay bi guddaay bi mën ngaa jàpp ne. fa Sëñ Omar nekk Ndarak. kon suuf si lim sañ ci loolu lépp nag maanaam moo Guédé booba taqaloo wuñ am na Ada. am na yeneen dëkk am na Nayde. wala fii Sëñ Matar doon Baye. yooyu yëpp daal ay doomam ñoom la ko tegoon ci seen loxo. ak yeneen ak Daaru Ni'mati. wala yoo xam ne da koo sancal ay rakkam sëñ Mudu Buso wax na ni. sanc na suuf ardun arida nga xam ne baat bi loolu ci arab mooy comme ni alxuraan waxee ne zillun zalil. maanaam ker gu bari ker wala nga ne suuf su bari suuf nee na sanc na ko ñii mu jox ko ay doom baayam ñii mu jox ko ay nee na mbokki taalibe yu mag yi demee noonu. waaye loolu yaatu suufam waaye teewul nag boo génnee ba tey foofu nga gis sëñ Ceerno nekk fa al Azhar moo ko sanc am na fu ñu daan wax woobee moo ko sanc ba tey ak suuf yu bëree bëri daal yàlla mayoon nag ko wax dëgg yàlla kon sanc yu bëree bëri. Al-Azhar ga ñu wax Mbusoobe. ga ca Mbusoobe fële ca Mbusoobe nga xam ne moom rek fu dëkk bu mag la. ak Mesere am na fa ndax Maam Mor Jaara mayoon na ko fa suuf su yaatu boo xamante ne si ba tey ak njabootam ñoom fa daloon ñoo fa nekk. kon suuf su yaatu am na ko. léegi nag diggante mag naari gànnaar lañ ngeen ci mën a xam naa sax junjoon ñoo sànq digg mag ñi diggante mag ñi àndoon ak sëriñ bi xam nga sax dañu mel ni koo xaw a jàll ndax jotaay bi ni muy doxee xam naa du ñàkk balaa ñoo ñëw sax ci diggante mag naari gànnaar yi diggante ma mag yoon wi relation bi maanaam alax yi doxoon seen diggante wax nga ci mbind su ko defee naaru gànnaar yi nag ma transféré ko seen sérif moom bu ko defee moo tax ñu dugg foofu waaw diggante mag ñi toppoon sëñ Tuubaa it waaw moom mooy diggante bu rafet boo xamante ne si daanaka tey ak ñan la ci gënoon a déggool wala ñan la ci gënoon a am ak jëflante waaw ni ko sëñ sérif waxee rek ndax koo xam ne sëñ Tuubaa ci boppam daa àggoon ci léeg-léeg ne la ngay dund diw di dund mën la te yaa koy taxawu kon taxawu leen ci ñoom ñëpp daanaka mag ñi génération moo fi mujj maanaam ñim maaseel dëgg-dëgg ñëpp a ko jiitu kon ko gudd fan la ndax sëñ mënu saa sax ko jiitu kon ñëpp moo leen taxawu daanaka ñooñu sëñ sëñ lim sëñ jéeji waa daanaka sëñ Ibrahima Sarr Njaañ ak sëñ Abdourahmane Loog ñëpp moo leen taxawu moo daan miraas it loolu nag kon ba noppi muy koo xamante ne si noonu ko sëñ Modou Bousso waxee rek ci xasidaam boobu noonu di wane di melal waa kër sëñ Tuubaa yi niñ bennoo ak yu demee noonu moom mag ñëpp rek mënoo wax ne ñi li gën a jaxasool waaye ñëpp rek la jaxasool yàlla placé ko noo xam ne ci bokk gi it ak yi lépp rek maanaam dafa am lante ñëpp am lante bu rafet ndax bu dee doomi Mamour Anta Sali nga mën nga koo jiital ci ñoom nga am ci aaday wolof ay doomi nijaayam lañ nga xam ne Mamour Diagne nee naa la léegi jàngal na ko boo seetee nee naa la léegi may na ko suuf su yaatu ci Mesere ba mu ko sancee nga xam ne mu yebal fa nee nañ yebal na fa sëñ Baara Ñang yebal na fa sëñ Mbay Sekk ak sëñ Mourou Bousso sax mas na ko fa yebal nee nañ nga xam ne suuf su yaatu la tey njabootu sëñ Mbay Sekk googu ñoo fa nekk noonu ngi dikk ci Maam Cerno Ibra Faati nga xam ne ñoom ñaar it benn lañ woon ndax ñu nuroo lañ sax ci lu baree bari nga xam ne moom it moo ko miraas fi mu ne moom moo ko miraas ba noppi miraasum borom Tuubaa ci boppam boo ko gisee seede ñi mu ci seedeel Maam Cerno wax yu rafet yi mu wax ci moom nga xam ne ci langue arabe waxin woo xam ne ni mu rafetee kéemaan la day mel ne kon moom ni mu doon wéree ni mu nekkoon ku wér waaye noonu la doon ab defarkat waaw noonu la doon ab defarkat bu mag a mag noonu la meloon ak Maam Seex Anta it noonu la meloon ak ñëpp rek nga xam ne doomi Maam Anta Sali ci gàttal ku ne buñ ci kii rek doy na sax ab waxtaan waaye ñu ñëpp noonu ngay demee ci ñoom sëñ Balla Coroog sëñ nga xam ne moom yeble na fii sax ñaan ko ilimaan mu yebal fa sëñ Dame Bousso bàyyi ñoom sëñ Sam Bousso moom noonu ngay def ba ak ci sëñ Massamba mi nga xam ne jàngal na ko ak sëñ Cheikh Soro mi nga xam ñoom ñun ñëpp ay kiyam lañu woon
ci ak njabootam lañ waaw maanaam mu nekkoon seen jëwriñ ay wëllëreem lañ woon lool waaw léegi nag bu dee njabootuk Cheikh Seck yooyu it noonu la ba ci Cheikh Ibrahima Fall ñëpp rek ay wëllëreem lañ woon lool ndax bi mu ajee ba dikk rek yóbbante na ko ab sëriñ ca xissa bu gudd a gudd noonu ngay wax ci njaboot gépp kon jërëjëf sëñ Cheikh naa xam naa damay daal di ñëwaat ci sëñ Chérif sëñ Chérif day mel ni diggante boobu diggante bu yaatu la boo xam ne sëñ Cheikh naa jukki na ci jukkiwaat ci day mel ni dëkk yi su fekkee takk naa ko day mel ni tudd nañ ci Gédé tudd nañ ci Ada Nayde Daaru Nexmati ak Al-Azhar ak ban ak Mesere ak Mesere ak Mbusoobe ca Mbàkke ak Mbusoobe ca Mbàkke tubaarkalla xam naa kon yooyu tubaarkalla day mel ni moom kon da nga ci gisee ne moom ku doon jéego la tey ku amoon taxawaay la léegi nag xam naa kon Daaru Maraam mooy Ndar Xaaxam bi léegi kon xam naa léegi sëñ Chérif xam naa diggante ba dama lay bàyyi rek nga def ci benn temps su ko defee nag nga daal di dikk ñu lenn ci moom digganteem ak ñi mu bokkoon sëñ Mbusoobe ñi mu bokkoon sëñ Mbusoobe xam nga ni mu bokk rek ñi sëriñ bi bokk sëñ Maodo ni mu daa jëflanteek ñoom daa ko jëflanteek seex yi ak magi taalibe yi waaye ñi nga xam dafa bokk ak ñoom sëriñ Mbusoobe ci boppam waaw ba noppi tamit déew nag digganteem ak naari gànnaar yi seen jëflante ak benn wet moo ci gënoon ràññee ko ci jëflante gannaaw booy defee benn temps la macha allah kon day mel ni laaj bi rek mooy alaqaatuhu al-ijtimaaiya mooy relation sociale yi moomoon ak nit ñi su ko defee xëy na suñu Cheikh naa comme ni ñu ko waxee woon rek li mu fiy jiital dafa am solo lool daanaka moom émission bi ab tiré ma ñun dañ koy ubbil rek ak di ko orienté xëy na ci wàllu suñu Mbàkke Buso ci taxawaayam ci xam-xam ak na meloon lettre boo xam ne suñu Cheikh naa mi ngi archive bi ci français Paul Marty moo ko bind boo dem ci seen archive nationale da nga koy gis mu leer dañ loo xamante ni bi muy wasfu suñu Mbàkke Buso bi mu koy melal te bu ñu fàtte ni Paul Marty ñëw na fi waaye ku ci ne am na lu mu wax ci yow waaye suñu Mbàkke bi li mu wax ci moom dañuy moom buñ ko doon misaal daal mooy docteur la ci xam-xam mooy martabatu doctorat la am ci wàllu xam-xam ak langue arabe te mooy daanaka mooy taftiche mooy inspecteur di xool di saytu njàng mi diggante Touba ak Lasar ci daaru googu mu nekkoon di Daaru Manaan di Lasar loolu muy taxawaay bu leer naññi ndax suñu Mbàkke dafa am ab déggin bu am solo ci wàllu xam-xam ak yaraate te loolu mooy firndeel bi ko Sëriñ Touba laajee ni ko bu fi Touba bi bëggee indi xeeti école yu mel noonu mel na ni diisoo woon na ci ak moom diisoo na ci ak ñu bari tamit waaye nag la ko suñu Mbàkke wax tamit dane ko bu fekkente ni mën leen bàyyi ñoom ñu jàngal te ñeral suñu bopp muy maqu la boo xam ne toujours damay wax gars yi ni war nañu koo firi loolu mooy lu mu doon ñoom ñu jàngale ñun ñu yar yomb naa wax ni ci théorie rek pratique woon lu daqari dégg la waaye loolu mel na ni kon amoon na déggin ci njàngam te loolu mooy firndeel li sëñ Cheikh naa wax ci madrasal Gédé wi ya ci bi ñu jàng alxuraan nañ koy teelee xam-xam gu leer goo xam ne yi nga xam ne si ay abjadiyaat lañ ko jàppee te mu jafe woon lool ci yenn daara yi loolu daf kon mise la ak ràññeeku la ci taxawaayu suñu Mbàkke Buso ci xam-xam te loolu junjub sëñ Touba la woon ndax moo ko sëñ Touba ku ne xam na ni moom ki mu doon ku mu junj ba teg la mbir mi rek xam nga ni yelloo ko ko sëñ Mbàkke yor benn saxsiya ilmiya mooy personnalité xam-xam bu am solo ndax damay dugg ci relation bi nga ma wax ci diggam ak xëy na borom xam-xam yi ak ñi mbokkal ñëpp rek am na benn cheikh bu ñuy wax Xalifa Nabahaani yi mu nekkoon borom xam-xam bu mag ci xam-xamu fëlëk ci Màkkatal Mukarrama sëriñ Mbàkke bu mu ajee dafa doon munaqasha ak moom munaqasha ilmiya di ko laaj ni ko ban bis la jant bi di tiim Kaaba gi ci yéen mu wax ko mu suñu Mbàkke wax ca la mu ci wax suñu Cheikh ko netti lu bëree bëri mu ne ko ñun de lañ xamoon mooy bis sàngam lay doon suñu Mbàkke tontuwaat ko ni ko ñun de bis sàngam lañ xamoon ne moom lay doon waaye nag yéen dëkk Màkka ahlu Màkka adra bi shihabiha waa Màkka ñoo gën a xam seen yow ca la suñu Mbàkke wax lu wér la nga xamante ni maanaam dafa am li ñu al xudurul ilmi mooy dafay présenté boppam ci wàllu xam-xam bokk na ci lettre boobu nga xam ne def na ko ci waa Màkka ak Madina ci famille Burhaan boobu mi ngi dem ba leen labiré naan leen na ngeen xam ni yow bu Sayfuddin na nga wax sa doom ji Muhammad ni ko buy jiitete waa Xarbu Afriqiya na xam ne ay Maliki yoon lañ mooy kon moom xam-xamam moom la doon dégagé fu mu mën di dem du am complexe te loolu nag lu jar a roy la ci jamono ji da ngay gis koo xam ne xëy na day xaw a am complexe naar yi loolu mooy ci laay duggee nag diggam ak naar yi suñu Mbàkke dëgg naaru ganaar yi sax ñoo ko gën a xam ndax ñoom xam-xam bi ñu dund ak yu mel noonu ak itam ixtikaak bi nga xam ne taarix yi la mooy jonjoo gi nga xam ne ci wàllu histoire la diggante Sénégal ak Mauritanie ndax waxuma la suñu Mbàkke waaye njabootu suñu Mbàkke rek maanaam ñu baree bari amoon nañu ay relation ak naari ganaar ñu ñëw ci ñoom di fa am ay weer di fi nekk sëñ Assane Bousso ñu ngi netti lu baree bari loo xam ne suñu Cheikh mi mooy waajuram xam nga ni xam na li may wax ay naari ganaar yoo xam ne dinaa ñëw Gédé fii di fi toog ay weer di fi nekk ak njabootu suñu Mbàkke loolu nag dañ ko gisee ci sëñ Mbàkke lañ ko commencé woon kon
ku ñuy wax Abdul Xaadir al Kumli lii rek bayitam mu siiw woowu xala taqris boobu mu defoon mooy tàgg gi mu doon tàgg téere Yawaaqiit bi loolu rek mën naa jëmmal li nga ma laaj ndax mi ngi tàgg sëñ Mbàkke naan li Cheikh Mbàkke Buso kitaabun fil mawaaqiiti yaa neemahoo kitaabun kal yawaaqiiti li ahli Sénégal abda cheikhu xiblatahumu wa waqata zuhra fihi ay tawqiiti maanaam mu ni Cheikh Mbàkke Buso defal na téere bu am solo ci wàllu waxtu te moo génneel Sénégal seen temps local seen tisbaar loolu yaakaar naa ni ak ñeneen ñu bari am na diwaan bu rëy boo xamante ne nii ay suxara rek ak i mursani yoo xam ne ñoo ko way ci diggante Sëñ Tuubaa ak Sëñ Mbàkke ak yu mel noonu wax ci lu am solo loo xamante ni xëy na du xaj ci jotaay bi waaye li may wax foofu daal mooy Sëñ Mbàkke kon dafa nekkoon faxr li tariqal muridiya ak faxr li tariqal islamiya li umal islamiya maa ngi mbooleem xeetu islam bi ndam la ca waaye rawatina nag yoonu murid ndax ci relation ak ñi nga xam ne ñoom la seqal bul maa dugg ci ñi mu bokkal sëñ Bousso bi damay dugg ci masalan loo xam ne sëñ Basiiru Xanta Ñaŋ rahmatullahi alayhi moo ma ko nettali nee na sa maam sëñ Njaaña day sëñ Mbàkke daana ko yónni fii ci sama baay Cerno te bu saa ñëw sax man booba man la daa bokkal déeg moom sëñ Njaaña nee na leetar bi nga xamante ni sëñ Mbàkke da koy jox maam Cerno su ñëwee moom li muy seetlu moom sëñ Basiiru rahmatullahi alayhi ba alayhim jamian nee na day gis ni leetar boobu sëñ maam Cerno da koy yéem lool ndax day nee na ni mu soonoo ci lal bi ni mu defeenoo ci lal bi nii maanaam jaaxaane ci lal bi day jékki-jékki ubbi leetar bi liir ko liir daal di muuñ su ko muuñee taf ko ci dënn bi toogam yàgg mu ubbiwaat ko di liir sëñ Basiiru nee na booba tout tànk la waaye comme dégg na ci wax ji nii dafa yéem xam-xamu sëñ Mbàkke ak taxawaayam ak yu mel noonu kon loolu mooy relation xam-xam la seqoon ak ñëpp rek ak mbaax ak defar ndax ku ne xam ne islaahu zaatil bayni mooy téereem boobu nga xam ne am benn maqaala bu am solo bu mu bind ci defar ab diggante ay xisa yu yéeme la yoo xam ne ku ne xam na ko xëy na du jar di wax ci jotaay la taxoon mu bind ko ak na mu ko bindee ak la mu ci defar lépp ak defar rek moo ko taxoon a jóg mboolem ñi bokkaloon nag Sëriñ Mbusoobe xam nga Paul Marty bi mu ñëwee di bind dafa wax ni actuel maanaam chefu famille Mbusoobe ndax loolu li tax mu wax ko mooy ku ne xam na ne yoonu murit moom am na nu mu demee waaye sëñ Mbàkke dafa nekkoon koo xamante ne nii dafa taxawaayam ci lépp ci misaal ñii moo leen jàngal ñii mu jàngal seeni doom ñii moo leen dëlal kum ci xam foo xamante ni ndax dangaa nekk foo xam ne fu sori la wala yu mel noonu da lay jëli kon mboolem ñu bokkal sëñ Bousso bi rek moo xam mbokk yi la mag rakk yi maanaam ñu ci ëpp tax moo xam nga moom ginnaaw suñu Seexu rek moo ci mag ci góor gi te suñu Seexu moom dafa teel a maanaam dafa yàgg dafa xaw a sori tuuti waaye ñoom ñëpp rek taxaw gi nga xamante ni mag war na koo taxawu rakkam noonu la leen taxawoo ci jàngal leen ci yar leen ñoom tamit ñu déggal ko lool seeni relation rafet lool ba nga xamante ne nii maanaam loolu yi la njaboot gi xam moo tax njaboot gi jaxasoo niñ jaxasoo sax ku ne xam na ko ci njaboot gi ndax da nga gis koo xam ne day sëtu fi sëtu fële loolu liggéey da ko ci njaboot gi sëñ Massamba mi nga xamante ni moom la bokkal waajur wu jigéen waajur góor te sëñ bi doon ko juñu léegi mu jox ko fee di Daaru Ñaxma te mooy dëkkam boobu nga xamante ni ci Gede la tafu rek ku ne xam ne taxawaayam bi fi nga xamante ni sëñ Massamba moo ko njëkk wuyu ji ak njabootam di ma ñoom sëñ Modou Xari ak sëñ Ibra ñoom ñëpp sëñ Mbàkke moo leen jàngal sëñ Abdou Salaam yar leen def ci ñoom li mu def ci ñoom noonee la ko defale booleem njaboot gi ñi nga xamante ne nii Sëriñ Tuubaa joxoñ na leen ñu ñëw fii ci wetu sëñ Mbàkke ñëpp mu taxawu leen la mu leen war a taxawoo waaye tamit ginnaaw bi tamit ñi nga xamante ni mooy njaboot gi ba ci sëriñ ak sëtaat yi ñoom ñëpp yaakaar naa ne ku ne xam na li may wax xisa yu leer la ndax ku ne xam ne sëñ Ibrahima Bousso mi nga xam ne moom la bokkal sëñ Bousso bi fii la dëkkoon ci Gede waaye kazalika bokk na ci njaboot gi tamit sëñ Cheikh Fatikan ni mi nga xamante ni maanaam ci njaboot gi la bokk moom tamit nekkoon na fii ci Gede ci sëñ Mbàkke Bousso lu bari sax ci mbind Gede yi da nga gis ni am mbindam lay doon moo xamante ni moom moo ko bind kon léppam daal ak rafetal la woon waaye yëmut sax ci ñi mbokkal lool sëñ Bousso bi waaye képp koo xamante ci askan wi nga bokk rek sant Bousso bu déggee ni yaa ngi fa sori sax da lay jëli andi la fii ci Gede comme ni ko sëñ Cheikh naa juñu léegi ardun arida la goo xamante ne nii léeg ixtiwaay al umma al Mbusoobiya ngir maanaam teg leen ci benn boor am na ci ay xisa yu bari yoo xam ne sax xëju ci jataay bi ñoo xam ne dañu bokk ci njaboot gi xaw a sori lool mu jëli leen dëkkal leen bu dee jigéen nga war a dem kër mu yóbbu ko kër mbooleem ñi nga xam ne ci famille bi lañ bokk mu bind leen bind seen i judd ba ci ñim yar sax xam nañ loolu sëñ bi Salaam Bousso bokk na ci li mu doon def mooy képp ku judd ci njaboot gi da lay bind sëñ Mbàkke Bousso daan def noonu tamit ci moom rek lañ ko jëlee jërëjëf kon nag loolu day lu am solo dëkk gi mu dëkk ak sëñ Omar mii nga xamante ni moom mooy caatum sëñ Bousso bi loolu ku dee xam ne diggam ak moom
ndax yaakaar naa ni am na ay xissa yu baree bari yoo xamante ne nii seen jaxasoo ba sax sëñ Modou Moustapha sax bi mu koy tànnaloo ku mu ko féetaleel moom moo ko booleeg moom ni ko mu féet ak suñu Omar mi nga xamante ne nii loolu ak relation mënu ko weesu njabootu suñu Omar boo fa demee yaa ngi fay fekk suñu Mbàkke Buso yu bëree bëri mu am na ko kazaalika boo ñëwee fii ci suñu Mbàkke bi ci njabootam nga fekk fa ñu bokkal suñu Buso bi kon loolu diggam ak waa suñu Samba Kan yi ak suñu Mbàkke Kan yi nag moom dañuy benn ndax ci bokk ci ndéegum nday bokkaat ci kii kon loolu moom daanaka lu jafee wax la waaye lépp loo xam ne lu rafet la rek xamal li moo saxoon seen diggante ñoom tamit ñu teg ko fañ ko war a teg ndax xam-xam bi ak doyloo gi ak fi ko Sëñ Tuubaa junj tamit def bu liggéey ci liggéey bu rafet boo xam ne nag loolu moo waral sax mool Bousso bi ñëpp nekk benn ñëpp nekk ñoo xamante ne nii ku leen gis ak ràññee leen ñu sagu murit di sagu yoon wi jërëjëf tabarakallah jërëjëf Serigne Chérif waxtu bi nag moo ñu jot daa mel ni bari si ñu ngi mooy xamal ne waxtu bi daanaka 20 simili moo ñu dese xam naa dañuy daal di dañ naan jotaay moom dañ doon rek ndax lu baax moom da dul doy te sëñ Mbàkke moom ay jotaay la te ponk yi ñu tànn sëñ Seexuna ponk bu ci nekk ay jotaay la kon bu ci nekk dañ ciy junj rek xam naa comme daanaka dañuy dese ci 20 simili lay toll lu néew xam naa sëñ Chérif moo ci amee ndigal damay jox sëñ Seexuna su ko defee nag mu dikkal ñu ci njabootu sëñ Mbàkke Buso ci boppam bu ko defee mu présenté ñu njaboot gi ñoo xam ne njaboot gu góor gi ñii lay njaboote wala soxna ñii lay njaboote ngir ñi ko daa dégg te xëy na xam gi des ñu xamee ci ñi xamoon tam fàttaliku su ko defee bu wàccee foofu kàddu nag damay daal jébal kàddu gi nag sëñ Cheikh Bousso moom sëñ Xasan mi nga xam ne moo war a wax ci turu sëriñ Omar Bousso mi xalifa sëñ Mbàkke Bousso mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moom lañu yëkkatee jotaay bi sëñ Chérif tabaarkalla bismillah bëggoon joñ tuuti waaye waxtu bi moo xaw a kii dama koy joxaale suñu Cheikh naa rek waxtu dafa mel ni xawaariqul aada yi nga xam ne yu xotti baax yi sëñ Tuubaa doon def sëñ Mbàkke da koo tawsiq mooy da koo bind xam nga xisa yi mën naa bari waaye loo xam ne sëñ Mbàkke da koo bind dafa am solo bind gi dafa gën benn lettre boo xam ne suñu Cheikh naa mi ngi ak moom ci soxna suñuy wax Batoor soxna Batoor xumma bi sëñ Mbàkke bind ci lu yéeme wane ni maanaam bi nga xamante ni jóge na fi ci ngoon googu la sëñ Tuubaa bind wax ay wax ramm goo xam ne da ko ramm ak mbooleem ñoo xamante ni dañoo nekk ci ak famille am tudd ci ay tur yu bari ba njaboot gi suñu Cheikh na gëstu na leen ba xam leen kon loolu bokk na ci lim daa def mooy day bind loolu lu am solo jërëjëf day mel ni ko sëñ Chérif waxee rek xam nga mbind moom dafa gën a wér damay wax ne fi ñu toll nii boo bëggee xam le sëñ bi ba jàngale ko da ngay dellu ci mbindam nitu yàlla ko mel ni sëñ Mbàkke Buso yi booy wax ci moom ba di xamle ab liggéeyam dellu ci mbindam day gën a mat xisas yi bari an yoo xam ne dëgg la naa mat na wér na waaye mbindam moom dara da ko mënta wecci kon xam naa sëñ Cheikh naa dañuy ñëw rek ci njaboot gi ndax waxtu bi nag moo mat daanaka def nañ ñaari waxtu waaye doo ko yëg sax xam naa dañoo bëggoon nga xamle njabootu sëñ Mbàkke Buso ci biir xamle boobu rek xam naa ne su ko defee soo ñu melelee présenté njaboot gi ci ñu góor ñi ak soxna yi ñu daal di jox kàddu gi nag sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Xasan mu jotoon ñu kàddu sëriñ bi ñaanal nu mën a yëkkati jotaay bi sëriñ Cheikh naa di santaan nag bu baax sëriñ Chérif ci taxale bi ak ni mu ci sof rawatina diggam ak naaru gànnaar yi xam naa li ñu ciy déggee mooy sëñ Mbàkke daal nitu xam-xam la waaye nitu dëgg la waaye ab defarekat la man daal ci gàttal mën naa koo tënk noonu damay jàpp nitu xam-xam la waaye nitu dëgg la waaye ab defarekat la woon kon yàlla na yàlla fay na ko sëñ Cheikh naa waaw ko jërëjëf sëñ Ibrahima jërëjëf sëñ Chérif ci waxtaanoom solo yi daa mel ni ñaari waxtu nag daa gàtt su jotaay waaye ak tàmbali la waaw loolu lépp nag li ko waral mooy sëñ Mbàkke Buso rek dund gi moo barkeel te riche lool wallaay tabarkalla nga xam ne yi ñuy wax yëpp bu ci nekk rek ab tomb la boo xam ne mat na émission boppam boo seetee màggal yi ñu wees yëpp sax léeg-léeg dañ naan màggal gi thème bi lii dong la te benn la ñuy tànn ci te mbooloo ñooy dem ci ay télé wala ay rajo di ko waxtaan te du jeex waaye ci gàttal ak ci lu gaaw rek fi sëñ Chérif daaneele sax wax na ci famille bi diggante askanu Bousso bi dox lim ci dox ak yu bari bari junñi na ko ci ak askanu sëñ Bousso bi waaye sëñ Bousso bi amoon na beneen rakk bu ñuy wax sëñ Saa moom it ak njabootam noonu la jaxasoo woon ak ñoom nga xam ne bu ñu ci joxee tey ci misaal sëñ Alaaji ñanga mii toog rek maamam sëñ Mos Soxna nga xam ne moom daa nekkoon ak sëñ Mbàkke Buso sëñ Mbàkke Buso ci boppam ne sama wéttal la nga xam ne bi mu génnee àddina bi mu koy martial di wax ñaata at la dund nga xam ne daa wax ne ama alladin xaada li rusdin bir rasan anisunam na ammi dul xulqi alxasan muhammadun nadbu fa bayna ummira laylata ka qindati dam shashin sara nga xam ne ñaari bayit la
waaye loolu da nga ci dégg li mu wax ne ki nga xam ne nee na dafa wommatu jëm ci ak njub maanaam mel ni koo xam ne dañ koo def ci dañ ko fopp ak buum te nos ko ci rek ni ñu koy defee giléem wala dara daal di jëm ak moom ci barab nee na noonu lañ ko def ak moom jëm ci njub nee na nga xam ne moo doon suñu wéttal di doon suñu doom bàyyi tax yoroon jikko ci rafet di Muhammad nee na dund na 62 ans mi ngi fi jóge 25 Zul Qa'da nga xam ne mooy weer wi ñu nekk kon daanaka xaj na sax du sori bi ci lool ci biir semaine yi rek kon loolu sëñ Bousso sëñ Serif dafa jaar ci askanu sëñ Bousso bi rek ma jàll dolliwaale ci sax askanu sëñ saa te loolu mën naa wuute ñu ci des ñëpp dem na ba sax famille bi ñi ci nar a réer am nañ beneen doom baay bu ñu wax Matabara te fi ni nii ñu bari jàppuñ ne sax ci la bokk loolu sax moom bind na ko ba fi te ba mu koy bind it li ma la wax ne leen suñu borom ci boppam ni mu leen di ilhaame dara rek ba mu koy bind loolu tax koo jóg moom famille maam Maaram ak yépp la jóg ñu dem ba jëmmi jamono fi ne sos nañ daayira bu mag boo xam ne askan wi ko bokk waaye dañ koy tudde sëñ saa ak sëñ Bousso bi ak sëñ saa loo ci déggale sëñ Matabara loolu nag beneen atte la boo xam ne moom boo duggee ci fiq dañuy wax nafi nasab beneen affaire la boo xam ni moo tax mooy Bousso yooyu nga dégg ci waa sëñ Masamba fii ne Matabara mi nga xam ne moo leen meññi sëñ Mbàkke Bousso bind na ko bind Sàmba ba nga xam ne moo ko ba wàcc kon loolu beneen affaire la léegi bu ko defee ay njabootam nag njabootu boppam moom xaj na bu kii rek bu doyoo rek nga wax ko ndax moom it lu yaatoo yaatu la. am jubluwaay mooy ñu xamle présenté ñi feeñee ci moom ci ay ci ay góor ak ñi feeñee ci moom ci ay soxna nga xam ne kenn ku ci nekk boo xool tamit ay jotaay la waaye jublu gi mooy xamle gi ne yàlla miy feeñal ak njaboot ñii la feeñoon ci moom te it ku ne xam ne seen taxawaay bi daañu ko la ci lislaam waaw defe naa sax loolu mooy gën a jàppandi ndax jàpp na ne ak njabootam boo bëggee ni ma ko déggee woon sax mooy ngay wax ci ñoom ak seen yooyu boo ko defee da ngay defar yeneen sëñ Mbàkke Bousso ngay waxtaane waat waaw kon xalaa yi xaal moom yàlla mayoon na ko ak njaboot goo xamante ne si macha allah njaboot gu xaw a takku la ñenn ñi gudd nañ fañ ñenn ñi moom yàlla def na taxu leen a gudd fan loolu waaye daal ki ci gën a fés nga xamante ne si moom la ko yàlla njëkk a jox te ni ko yàlla njëkk a joxee it moo ko njëkk a wuutu moom la ko yàlla njëkk a jox doom te moo ko njëkk a wuutu xam nga loolu jafe la ñu bari sëñ mag beeg ñëpp amoon nañ ñu mag sëñ Mënus Fall yàlla def ñu jiitu ki fi jiitu ki ci njaboot gi mooy sëñ Modou Bousso moom mi ngi ko tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ahmadul Muxtaar la tudd moom ci boppam sax boo gisee signature am Ahmadou Bousso rek lay bind waaye ci wolof nii ak ci sëñ Mouhamadou Bousso lañ koy wax ak sëñ Modou Bousso moom moo jiitu ci ñi nga xamante ne si ñoo ci mag ginnaaw bi dafa am koo xamante ne si moo ci topp ci xilaafa gi nag sëñ Moulay moo ci topp waaye mel na ni am na beneen soxna ku ñuy wax soxna Faati Ndindi ci njabootu sëñ Fallou la bokkoon mooy waajur soxna Mbenn Baara moom moo ca toppoon yàlla wér sëgal na ko it ku ñuy wax soxna Astu Bousso nee nañ moom ak sëñ Moulay moom sëñ Mourou Mamoun la bokkal waajuru jigéen maanaam seeni waajuru jigéen ñoo bokk ndey ak baay mooy waajur sëñ Gédé Mbàkke moom nga dégg ci Daaru Salaam mu daan naafile ci jumaay Tuubaa ji ginnaaw bi nag sëñ Moulay Bousso nga xam ne mooy deuxième xalifaam moo ci topp kon daal wala li gën a yomb sax bu dee soxna si nga xam ne moom mooy soxna si fi njëkk muy soxna Xadijatu Mbàkke moom la ko yàlla booleel muy sëñ Ahmadou Mamoun ak soxna Fatimatu ak ku mel ne sëñ Moulay ak sëñ Xasan waajur sëñ Cheikh ak ku ñuy wax soxna Roqiyatu dégg nga ak sëñ Mbay ñooñu gudd duñ fañ bu dee soxna Fatimatu Diop moom it am naa moom ak njaboot macha allah ndax ki mu njëkk a tuddee sëñ Touba sax kookoo ko jur ñu naan ko Serigne Bamba al Awwal waaw moo jur sëñ Baaxar ak Serigne sëñ Abdou Khadir waajur sëñ Omar mi fi jógee léegi ak yeneen soxna Mariétou ak soxna Asma ak ñu demee noonu ak sëñ Jaafar Sadiq moom soxna si ci kër sëñ Touba la njëkk a nekk nee nañ waaw ma ngoog ba tey kon amoon na Xuseyna am na Omar ba tey lim ak njaboot nag ñëpp bëgguñ ko tarkalla moo tax am ñoom dañ ci waaye baax na tarkalla waaye ni ki noonu it am na sëñ Moxtaar am na alaaji sëñ Njaaña mooy maam yi sëñ Serif moomu li ci mooy ku dégg rek doo fàttaliwu lañ ci aw ñaan waaw xam naa damay lim ñu gudd fan rek waaw ñu gudd fan léegi am na sëñ Moxtaar kon maanaam sax bu dee ci soxna Njaaña Géey mu jur sëñ Bamba ak Thalith ak sëñ Abdul Karim ñoom yàgg nañ fi ak soxna Xadijatu ñoom soxna Xadi Njaaña ñooñu yàgg nañ fi am na geneen jawoon mel ne waaye bu dee wakk soxna Binta Njaay am na sëñ Muxtaar am na soxna Asiyatu ak Aïcha mooy soxna Mbenn waaw ñooñu daal ñooñu nga xam ne ñoo ci gën a ràññi ko xam ne xaw nañu gudd fan tuuti ba nit ñi xam nañ leen waaw ak soxna moom yi am naa moom soxna Baraka nga xam moo fi mujj moom mi ba mu demee yàggul loolu wallaay bu yàggul ndeysaan yàlla tabarkalla jërëjëf sëriñ Cheikhouna Bousso moom sëriñ Sidi waaye tamit jërëjëf sëriñ Chérif moom sëriñ Guédé ñi ngi santaat baax ci waxtaan bi nii mu demee day mel ni jotaay bi jubluwaay bi rek moo doon nafaraat ay bind ci diggante Serigne Touba ak Serigne Mbacke Bousso radiyallahu anhuma ndax nii rek lañ ko defee woon ci jotaay bi ndax
jataay la bopp jubluwaay bi rek mooy nafaraat njàngalem sëriñ bi ak liggéeyam waaye nag ak gaa yi baax yi mu àndaloon te boo waxee gaa yi baax yi mu àndaloon faw rek nga tudd sëñ Mbàkke Buso radiyallaahu anhu yàlla na yàlla fayul nu ko njaboot gi nga tudd it muy njabootu sëñ Mbàkke Buso dalee ko sëriñ Moodu Buso mi nga xam ne moo nekkoon xalifa bu ñëpp ba ki ci mujj muy soxna Ngàdd Buso soxna Barakatu Buso ñu ngi sàkku rek képp koo xam ne mi ngi dégg suñu kàddu ci waxtu wi ñu fàttaliku leen ci ay ñaan bu ko defee yéene leen yool ba ak mboolem way dawle yi ak judditi fu mu mën a nekk yàlla doon leen yërmande ak jéggal ak i ngërëm te taaj ñu seen bàkkati defoon seen ngërëm xam naa kon sëñ Chérif sëñ Cheikh naa dañuy fas yéene jox kàddu gi sëriñ Cheikh Bousso moom sëriñ Xasan su ko defee mu jotoon ñu kàddu yi nga xam ne moo bàyyi ko ci sëriñ bi muy kàddu dénkaan ak kàddu jóbbal su ko defee nag ñu mën a waaj nag yëkkati jotaay bi. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammad rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah rabbi yassir wala tuassir waftax lana kulla baabin kunta fatihahu lissaalihin min xayaati allah asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñuy topp ci Lamp Fall ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di yëkkati kàddu ci turu suñu kilifa muy alxaaji Cheikh Omar Bousso ibnu Cheikh Abdoul Khadir Bousso ibnu Serigne Mbacke Bousso mi nga xam ne moo fi toog toogaayu Serigne Mbacke Bousso tey doon xalifaam yël fi njaboot gépp mu àndoon ak ñun ci njëlbeetu waxtaan wi tam ubbiloon ñu ko waaye waxtu wi dem ba xaw a guddi nag mu wàcc ñu fi bàyyi ñu fi ne bu àggalee ñu jotilu ko ay kàddu yoo xam ne lépp ay cant la rek yoo xam ne li mu ci jiital mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne moo toog toogaayu Serigne Touba tamit ko sëkk moom lay jiital ci kàddu yooyu di ko ci ñaanal bu baax yàlla sàmmal ñu ko bàyyi ko suñ kanam ba lii mu sumbal sëriñ bi ci ay liggéey yu am solo tàmbale woon ko jàngukaay ba ak si tey ci jumaa ji ak yeneen liggéey yu baree bari yoo xam ne mi ngi taxaw sëriñ bi wax ne mi ngi ko ci ñaanal bu baax yàlla gën ko cee defal ay ndam ba mu àggale ko ba yeneen ñu ànd ko ak moom di ko sant bu baax ci cër bi mu ko sedd ak yëg gi mu am ci moom ba bi ñu waree rek fan yi néew ginnaaw kori gi rek moom ci boppam sëriñ Mountakha hafizahullahu taala wa raa ñëwal na boppam fii ci barabu sëriñ Mbacke Bousso bi woo sëriñ Omar mu fekk ko fa mu dolli ñu ay ñaan te bu ñu ay barke kon sëriñ Omar nee na mi ngi sant Cheikh Mouhamadul Mountakha bu baax a baax ci taxawaayu rafet boobu nga xam ne mu ngi koy taxawu njabootu sëriñ Mbacke Bousso di ko taxawu mboolem taalibe yi nag noonu itam lay wéy la cant gi ci mboolem njabootu sëriñ bi leen sant bu baax rek kenn ku ne nee na yëg na cër bi nga ko jox te jëmmi sëriñ Mbacke Bousso rek tax nga jox ko noonu itam lay sant njabootu boppam gi muy njabootu Bousso bi nga xam ne ñoom la seqal sëriñ Mbacke Bousso seqal ñoom sëriñ Saa Bousso ñoom it ñu jox ko cër bu mat sëkk boo xam ne sëriñ Mbacke Bousso rek tax ñu jox ko mu wax ne nag mi ngi sant bu baax a baax sëriñ Ibrahima Gueye ñu ngi sant bu baax yow mi jiite délégation bi yu ngi Lamp Fall sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax di la gërëm di yëg liggéey bi ngeen di liggéeyal sëriñ bi ci tisaare njàngale mi muy Lamp Fall ko xam moom ba mu taxawee ba léegi ci tisaare njàngum sëriñ bi rek ki la nekk nee na mi ngi leen ci ñaanal bu baax yàlla di leen ci gën jox ay ndam di ñaan nga jotul ko ay nuyoo ci kilifa ya nga xam ne ñoo la fi yebal te sëriñ Aliou Thioune ñu xam ko ci bu baax a baax ak Cheikh Abdoul Khadir Jili Samb ak ñooñu nga xam ne ñoom nga bokkal liggéey ba foofee daal te daanaka taalib yëpp xam leen ñuy liggéey bu am solo ci yoonu sëriñ bi di ko tisaare sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax di am mbégte lool ci teew gi ngeen teew fii ci albuqaatul tahira bi muy Guédé Bousso ak émission bi ngeen fi def te muy émission bu riche boo xam ne suñ njaboot yi nga xam ne ñoom la sëriñ bi dénkoon ñu féetewoo ko muy sëriñ Sërif ibnu sëriñ Guédé Bousso ibnu sëriñ Njaañ Bousso ibnu sëriñ Mbacke Bousso ak sëriñ Cheikhouna Bousso mii di doon sëriñ Sidi Bousso moom sëriñ Moulay ibnu sëriñ Mbacke Bousso ñoom la sëriñ bi santoon ñu jéem a tontu ci laaj yi ngeen fi indi woon waaye defe naa ko topp jataay bi da nga gis ne niñ ko tontoo wallaahi alhamdu rafet na mat na sëkk ñi ñaan rek yàlla dafa ñu tawfeex ñu mën koo dégg ci mën koo jariñoo te li nga wax ci biir émission bi rek li ci am solo mooy génne maanaam saxsiyaat baaris yi nga xam ne ñoom la Serigne Touba formé ba nga xam ne rek li Serigne bi wax ne bu àllaaxira dafa bëgg la muy damoo dëgg-dëgg mooy ñuy woote ay njabootam di woote ay njabootam bañ na waaw kii njaboot moom kuy seen kilifa Serigne bi door a jóg loolu rek moo war émission yu mel nii at bu ñu dem ci njabootu Serigne Touba rek bu ñu ko waxtaanee day mel ne kooku rek
la sëriñ bi defar waaye sëriñ bi moo mel noonu rek moo yaatu yaatu boo xam ne fenn fu nekk rek defar na fa loo xam ne làmp boo xam ne day leeral gox boobee sëriñ Mbàkke Buso nag ci manaaraat yooyu mu taxawaloon sampoon leen muy manaara alimiya boo xam ne nii foo toll di ko séen di seere xam-xamam muy wet googu mu féete woon ci sëriñ Touba sëriñ bi féete la woon ko fa tam liggéeyal ko ci liggéey bu rëy rëy boo xam ne sëriñ bi sax moo ko seeral boppam ba ci ay xasaay yu rafet yu ñu jokkalanteeg moom ba ci am na boo xam ne sax ni ko sëriñ Sërif waxoon biir waxtaan bi léegi bay loo xam ne ma ngi ko daanee ci man radayna sojaayaahu mboolem li ab taalibe bi di sàkku muy ngërëmul sëriñ Touba moo ko seeral sëriñ Mbàkke Buso nekk yow laa gërëm say jikko loolu nag muy maqaama ba kawe kawe boo xam ne nii yàlla may na ko ci liggéeyal sëriñ Touba yaakaar naa ko dellu ci xaside gi mu def ci sëriñ bi muy xaside mii mu yegoo gu mu def dafa naa arakatu ate shahra ba xaside gi jax muy xaside gu rafet goo xam ne ñi diraasa xayaatu Cheikh al Xadim radiallahu anhu war nañ cee dellu siwaat ndax taarixal na ci sëñ bi xëy taarixal boo xam ne bu am diqa génn ci ay mbóot yu baree bari wal xaws wal miqyaas rabbana xurubana wa ajsaadana fal kullu saafin wa naay mu xam nga bay doobu rek tënk na lu baree bari ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa ndax ni mu daan defaree ay roo di ko defaree jëmm loolu la ko seereel foofu di wéy nag ci xasida gi di wax ni sëriñ bi yeesal la diine ak ni mu yeesal yoon tasawuf ba indi ci ay sekkare yu baree bari boo xam ne sax li ma xam ci sëriñ bi ay sekkare kenn mënta fexe ba mu yulli ko am na ci yoo xam ne moom dama koy sàmm rek ndax sama diggante ak moom kon daal sëriñ Ibrahima kii yéen ñëw ci keppaaram tey ci jëmmi jëwriñ yi nga xam ne jëwriñ Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne daal jëmmaloon nañ ko liggéeyal ko liggéey bu am solo nag ci ni ko ñu doon def waxtaan wi léegi niñ ko waxee nga xam ne ci domaine boo dem rek majaal boo dem moo xam ijtimaa ya la moo xam saqaafi ya moo xam ilmiya fu ci nekk dangay gis taxawaay bu mu fa taxaw bu am solo boo xam ne nii bokk na ci yàlla xew ci yoon wi ay juyoo bu mosaan am mooy daal di jël solo dàllam wala mu bind ci ay mbind yoo xam ne dafay des ba léegi waxtu ne ñu ngi waxtaane maanaam risaala boobu mu defoon ci al uxuwa wa sadaaqa nga xam ne moom ma ne si jàggin ay ponk yu bare bari luy defar ab diggante ci nekk ba nii baal la tam noonu rek la demee kon daal Serigne Ibrahima ñoo ngeen ci keppaar koo xam ne léppam Serigne Touba la génn ko fenn moom te ci min awwalihi ila axirihi rek wala ñu naan min yaayihi ila min alifi ila yaayihi rek génn Serigne Touba fenn loolu daal ñu ngi leen di ko gën a sant bu baax a baax di leen ñaanal daal gën a jëm kanam Serigne bi nee na mu ngi leen xamal ne am na mbégte lool ci teew ngeen fi teew nee na lépp lu mu leen taral rek xeeb na ko ndax moom Serigne bi moom Serigne Omar mi nga xam ne moo toog taayu Serigne Mbacke Bousso moom ñëpp seeral nañ ko jeex bu mu jeex ci Serigne Touba ak jeex bu mu jeex ci Serigne Mbacke Bousso ci lay xëy di ci gont di ci yandu di ci fanaan léppam génn Serigne Mbacke Bousso génn Serigne Touba te it maanaam injaasaat muy réalisation yi mu ko defal ci dëkk bi tam ku ubbi sa bët rek gis ko walilahi alhamdu kon moom jëmmale joo xam ne ku mat kilifa daal la bu fi njaboot gi fi nu rafet la xeebalu ci kenn yi tam li muy doon mag lu xew ci njaboot gi rek mooy jógal boppam ba dem nemmi ko foofa wala mu yónnee fa ndaw yi ko mat sëkk Serigne Mbacke Bousso nag ci wàllu xam-xamam ni ko Serigne Cheikhouna waxee léegi ay savant ñoo ko seeree fan yi weesu rek bu yàggul lool bi ñuy def muhaadara iftitaahiya ci jaamiatu Cheikhul Khadim bii te professeur Ibrahima Thioub doon ko def seeral nag Serigne Mbacke Bousso loo xam ne c'est intellectuel dëkk ko seeral ndax daf doon wax étudiants yi ne leen université léegi dootut fu ñuy jànge rek waaye dafa am mission bu mu am mooy xidma muy service boo xam ne da ko war a defal société bi di leen wax nag ponk yi ngànk université mooy lan mooy recherche gëstu ak tisaare recherche yi ak xidma mooy jariñ nit ñi maanaam recherche yi ngay def nit ñi mën cee jariñ mu leen nag daa leen jox exemple boo xam ne bu leen ko tuddee sax da leen xaw a bett sax te mooy fii ci Guédé Bousso rek jëmm nga fa ju màgg joo xam ne mooy Serigne Mbacke Bousso ñetti ponk yi ma leen wax ne mooy taawu université lu ci nekk da caa def liggéey bu rëy ndax bu dee ay recherche def na ko ci wàllu génne ilmul falak def na ci ay boxoos yoo xam ne nii lu mat pendant fanweeri at ak ñett yoo xam ne da koy gëstu mbir loolu mooy gëstukat dëgg-dëgg chercheur dëgg doonu lay mel du gaaw a yokki mu ne la mu ca teg itam liggéeyal bi mu liggéeyal su bi mu def itam jàngale mi itam ni mu ko tisaaree mooy da daan jàngale moom ci boppam liggéey bi nga xam ne mooy ñetteelu ci wasi université itam mooy ngi liggéeyu société bi daf koo def ndax génne na xam-xam boo xam ne daanaka kuy xamante xibla ci Sénégal gi wala nga xam waxtu salaat rek daanaka ci téeréem boobu nga gën a sukkandiku mu mawaaqiitu salaat fi taqrib bi mawaaqiitu salaat
nga xam ne loolu ay seere yu jógee ci intellectuel bu toll noonu la teguwaat ci seere yi ko Cheikh Anta Diop seere loon bu fekk seen ak seere yi nga xam ne ulamaawul muridi ak ulamaawul Sénégal yëpp seeral nañ ko kon nañ gis ne jëm la joo xam ne daal ju mat a génne la ni ngeen def nag am na solo ndax sax siyaat yu mel ni ñu génne leen ba xam leen ba autorités yi nga xam ne ñoo yor wàllu njàngale meeg yooyu ñu joxaat leen seen cër da ciy baax jëmm ju toll ne Serigne Mbacké Bousso tey war nañ ko tudd benn université boo xam ne nii étudiants yi dañuy xam kii mooy kan di ko mën a roy ci wàllu gëstu ndax ku ma toog fanweeri at ak ñett di gëstu mel ni biir rek loolu lañ soxla ci kuy jàngat kuy gëstu nga bañ a gaaw a yokki lii ay jikko la yoo xam ne qualité yu mu yoroon yoo xam ne mat naa xamal génération yu bees yi ba ñu xam ne ñoom am nañ ay référence yu doy sëkk ci njabootu Serigne Touba kon daal Serigne Ibrahima ñu ngi tënk kàddu yi foofu di sant bu baax nag ñu dénkoon waxtaan wi di leen gërëm bu baax di gërëm mbokk yi fi teew yépp nag ndax xam nga ni mu xaw a guddi nii sax waaye ak jataay bi xaw a bette waaye ñi fi teew rek mën nañu jëmmal mboolem njabootu Bousso bi Serigne Fallou Bousso mii di xalifu Serigne Mor Soxna mi ngi nii sama wet lii ñu doon waxtaan yi xam naa ne ku ko joxoon bu waxtu mooy woon dana mën a dugg bu baax ci relation bi dox diggante Serigne Mbacké Bousso ak njabootu Bousso bi gépp ndax am na ci ay gëstu yu mu def yu xóot yu xam ne te ku tax am taxawaay rek ci biir njabootu Bousso bi xam na ci lu bari nit ki noonu tam mboolem njabootu Serigne Mbacké Bousso ak taalibe yu mag yi am na ñu leen jëmmal ci jataay bi kon daal ñu ngi leen dellu leen santaat bu baax di ñaan nga jotul ñu seen canti Serigne bi mu jëm tam ci Serigne Aliou ak mboolem ñi ngànkaram Fall rek Serigne bi nee na mi ngi leen ñaanal bu baax yàlla ki leen defal ay ndam ñu gën dem kanam bu baax nee na mi ngi dénk taalibe yépp nag luy Serigne Mbacké Bousso daan dénkaale rek te mooy sax ci jaamu yàlla ak taalibe Serigne Mbacké Bousso moom comme daan tarbiyee ci ñaar yooyu lay tarbiyee mooy nangoo jaamu yàlla ak taalibe gu mat sëkk ci Serigne Touba loolu la taalibe yooyu ne Serigne bi nee na mi ngi koy fàttali mboolem ñu topp ci moom ci wàllu njabootu Serigne Mbacké Bousso ak képp ku nangu laa biir gi rek moom it ñu bokk ñaanal ko nag muy Serigne Omar ñaan ñu bokk ñëpp ñaanal ko yàlla sàmmal ñu ko bàyyi ko suñ kanam ba ci kanam li kanam ndax jëmm la ju mat kilifa ci wàllu initiative fi muy jël ak maanaam al jur'atu fil haqq mooy ñemee dëgg ko yàlla defal te moom lu ñu aajoo ci jamono ji loolu yàlla may na ko ci ay jikko yoo xam ne ñëpp seeral nañ ko kon daal ñu ngi ñaan suñu borom sàmmal ñu ko bàyyi ko suñu kanam moom kilifa am gu mag gi di suñu kilifa ñun ñëpp ñu Cheikh Mouhamadou Mountakha mboolem njabootu Serigne Touba di ñaanal mboolem taalibe bi di ñaan mboolem jullit yi yàlla defal ñu tawfeex di tënk kàddu yi foofu rek doo koy wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala jërëjëf mbokk yi jërëjëf Serigne Cheikh Bousso moom Serigne Hassan ñu ngi amaan mbégte bu baax ak cant ci jotaay bi waaye ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci ndigal ak ci turu Serigne Omar Bousso xalifa Serigne Mbacké Bousso muy kàddu yu matale te làmboo ay yiw ak i njariñ ñaan ak suñu boroom gën a guddal aw fanam te gën koo wéral gën koo kàttanal ba mu àggalee mbooleem yéene yi ànd kook sunu kilifa ko te dégg di Sëñ Omar Bousso di sant nag mbooleem rek ñi teewoon ci biir jotaay bii muy jotaay boo xam ne ni ko ñëpp xamee mooy seen émission Abdullahi wa Xaadimu Rasuulihi di leen jottaliwaat ay cant ak i nuyoo yu bàyyi ko seen Alioune Thioub mi nga xam ne moom mooy le président directeur régional bu groupe Lamfal communication ak mbooleem waa Lamfal gépp moo xam Ndakaaru ak fii ci Touba ñu koy jàll Sëñ Abdou Lahad Thioune mi nga xam ne moo ko fi teewal di leen jotali ay nuyoo yu bàyyi ko Sëñ Xaadim Thioune ak Sëñ Jiram xam ne jotaay bi naka jekk noo ko baaxoo ànd tey jii lañ ko njëkk a génne ndax jotaay la bopp naka jekk Lamfal lañ koy defee waaye nag lépp dafay teewaat ci aw yiw ak yéene lu baax ñu ci santaat baax Sëñ Abou Moussa mi nga xam ne moo nekkoon sunu bunt ak Sëñ Cheikhouna Bousso mii nga xam ne moom la ñu seqal jotaay bi di santaat nag bu baax a baax Serigne Chérif Bousso mu Serigne Guédé mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ak jotaay bi waaye tam mu feggoo ak Serigne Cheikhouna moom Serigne Sidi moom Serigne Moulay fa tabarakallah muy jotaay bu amul solo di sant nag bu baax a baax Serigne Thierno Bousso moom Serigne Ñaaña moom Sëñ Mbacké Bousso mi nga xam ne mooy chef de village dëkk bi moom ci yitteem ak taxawaayam fa tabarakallah gis nañ ko bu baax a baax rawatina sunu nijaay Serigne Alaaji Bousso ñanga nga xam ne ni ko Serigne Cheikh waxee rek naka jekk yitteem ci xam-xam ak yitteem ci ak bokk ak taxawaayam loolu li ñuy gone lu njàgg xam la
fa tabarakallah Serigne Thierno Bousso Moulay rahmatullahi alayhi bi mu fiy nekk bari na jotaay yañ daa def di ko fa daa defee foofee ci Al Azhar ca Mbusoo bi naka jekk ñoom ñii ñëpp tey nii seen njaboot gi taxawee noonu lañ daa taxawee mu Serigne Mouhamadou Mamoune Bousso al imam sëñ Alaaji Bousso ñanga mi ñoom ñëpp dañ daa ñëw ànd ak sëñ Thierno ànd ak sëñ Sidi rahmatullahi alayhim su ko defee nu ànd ko muy liggéey bu rafet kon alhamdulilah yàlla na yàgg kon mbokk yi ñi ngi santaan ñëpp dinañ fàtte insha allahu taala ci suñu jotaay yii ñu dëgmal suñu kanam dinañ fas yéene waxtaanee Serigne Cheikh Mor Ndiaye Taggaar bokkoon ci mag ñi ak ku mel ne Serigne Mor Diouf Diatty Cheikh Mor Diouf Diatty ak ki nga xam ne mooy diggante sëñ ak Maam Cheikh Ibra Fall yooyu yëpp ay jotaay la yoo xam ne ñi ngi ko dëgmal insha allahu taala ci ay jotaay yii di ñëw di sant nag bu baax a baax équipe technique bi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ci wàllu liggéey bi ñu feggoo woon ci caméra yi Serigne Abdoul Bakhi Dia ak ki nga xam ne moom mooy Serigne Abdoul Ahad Lay ak Serigne Moustapha Ndiaye nekkoon ci wàllu réalisation bi ak suñu preneur de son ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di ñaan suma defal ñu tawfiq ak taysiir ak ngërëmal Serigne bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. رأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر باعتراضي له شكوري على حياتي عبدا خديما فاز بالآيات أشكره شكر الذين شربوا من عذبه وللجنان قربوا حزت حياة لا ترى لغيري معجزة بانت لأذن خيري يجود للجواد بالجياد والسؤل لي يكون ذا انقيادي أحياني الباقي بلا إماتة ولا تنازع ولا شماتة آتاني الباقي الكتاب الأعظم ولا ألاقي كل من تعظما